asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñoo leen nuyu bu baax a baax leen ziar leen wax ni dal leen a jàmm suñu chaîne Dakar People te ni ñu ngi fii marché Colobane ñu fas yéene laajte xale yu jigéen ñi xale yu góor yi ak paa yi sax ba ci jeeg yi laajte leen boo xam lan la ñuy waajalee tabaski bi. tabaski bi moom neex na macha allah waaw ñoo ngi jënd suñuy diw parfum affaire yi nga xam ne si ni moo lay waajal tabaski yi daal yu baax yooyu daal xeeti baax yooyu daal. am nga boom kër. déedéet. am nga boom kër. déedéet. léegi kan mooy gënal bagage yi wala soo bi yeeg soo natt yeeg yooyu. maa koy jënd sama bopp. waaw damay xëy di dóor waar. ñu ngi sant yàlla bu baax sant bu baax waaw ñun de moom waa Bawal lañ dëkk Touba niñ koy waajale neen la su jub see ñu wut suñuy marchandise exposé ko marchandise original nag lay doon waaw jaay ko suñ ko jaayee ba nga xam ne pare nañ nag ci la ñu door a préparé pour dem julli ji waaw ñu yéex a dem nag la ñu doon ndax njaay mi dañuy xaw a tënk quoi waaw. waaw soxna si moom ñu ngi koy préparé moom yónnee nañ ko bu yàgg waaw waaye nag ñun bokkuñoo gaay neen yi nga xamante ni maanaam dañuy li ñuy wax diiral koo yamal mbagg dañuy def ya nga xamante ni mënuñ ko ñun suñuy soxna yar nañ leen ci yarin wu rafet wa nga xamante ni maanaam suñ leen joxoon tey jii 50 000 sax danañ ko def muy 100 000 suñ leen joxoon 100 000 danañ ko def muy 200 000 waaw bu dee ci wàllum tabaski gi ñun suñuy xar buñ koy jënd duñ ci tàggu soxna si duñ def leen ñun ñooy waaxul ba ca daral ga ñu jënd xar mi nga xamante ni moom lañ tollool te moom lañ man ñu def ko waaw waaye duñ jënd xar ñëw naan ko soxna si xoolal wala nangam ñun duñ doxel yooyu man benn soxna laa yor bu ma ko yëtoon aw bëy sax mu téye ko bëy su ma ko yëtuloon mu def ko xar mi nga xam ne moom lañ naan xaram laa du waaw ci yarin wi la ndax tabaski benn fan la rek sooy defal loo man yàlla mi nga xamante ni moo na ko santaane moo ne su ngeen jullee ngeen ñaan ma may leen ngeen sant ma dolli leen su ngeen di def ngeen def lu ngeen man ndax fi ñu toll soo fi defee jël fi xaram 300 000 wala xaram 500 000 wala xaram 400 000 am nañ ko mën nañ ko waaye duñ ko def dañuy dem jënd suñu xar mu yem 80 000 wala 100 000 francs duñ yoreel kenn bor kenn du ñu topp bor moo gën ñu jàll fenn fu nekk ngay fay sa numéro téléphone wala ñu lay woo ngay nëbbutu wala ngay làqutu téer bi taxaw borom mbasiris bi taxaw wala borom jesneer bi taxaw wala jaaykatu xar bi taxaw wala jaaykatu pomme de terre bi taxaw wala jaaykatu soble bi taxaw ñooñu ñëpp taxaw di la fayeeku te yoroo dara ci sa poos ngay moytu fenn fu nekk ngay am di fay sa numéro téléphone kenn ku nekk ku la war a xamal di la xamal ku la war a xamal di la xamal loolu amul solo pomme de terre bii ñu naan daa seer sax bu fekkee dem na ba mënut a ñàkk wutal 2 kilo nga taabal ko ci xar mi ngeen lekk ba suur dem kenn du leen xamal dara kii rey xaram laadum mi ak kii rey xaram coggal mi suñ jaaree fii ci mbedd mi dem mënoo leen a xàmmee kon na nit ñi di def luñ man di wax luñ man suñ tëddee nelaw adduna amul solo waaw ñun daal noonu lañ ko jàppee ñun. sant yàlla ba alhamdulilah waaw. aussi waaw comme dab rek saa moom surtout ren moom dafa gën a tar wàccaay bi métti na nit ñi bëri nañ mais xaalis amul waaw nit ñi marché bëri na ay nit ñi nag mais xaalis amul quoi. heure bii nii rek mooy loolu noonu doon fekk nga xam nga lépp tegee boor yombul nag. non soo yooyu moom sax ay pomme de terre yi dafa am yoo xam ne loolu deuxième position la taxawee ay pomme de terre affaire yooyu noonu waaw yooyu moom métti daal dañ koy jënd Sénégal fii saa dara yombul dara waaw lu ñu wax la fi nekk rek mais dara yombul sama jabar moom am na xar loolu xar moom xar tey xam nga dafa nekk loo xam ne loolu nekk looy toog ba ay ba mu des ay 1 mois nga di ko préparé nga ko préparé ay 2 mois ci ginnaaw waaw après nag ñaw bi soog a ñëw ak ñoom seen ñaw affaire jigéen rek yooyu yëpp moom yàlla baax na waaw yàlla moom waaw ñëpp c'est que ñëpp dañoo doon ut benn affaire moo tax fu mu métti mais ñëpp dinañ am incha allah waaw lépp daal wax mais des na nag waaw des na quoi xam nga instant bi tabaski dafa am après tabaski am waaw après tabaski nag moo des waaw après tabaski bi am na xam nga yaa ma gën a xam tabaski moom day mat mais après tabaski da nga dawal benn 15 jours yoo xam doo liggéey wala benn xam nga benn 2 semaines yoo xam ne nii yooyu nag foog nga yor benn weccat pour mën a toog fan bi tabaski passé waaw non tabaski passé dëgg dëgër parce que saa yi ñëpp dañuy lu ñëw yëpp nañ xëpit waaw dañ koy lekk day def moo tax après booy dem foog nga am loo toogaale day métti da en tout cas daf loo mën rek waaw loolu mooy daf loo mën lu bon mooy nga def loo xam ne ni tabaski passé ay bor fekk la ci affaire yooyu noonu ay plaignant yaa affaire yooyu noonu waaw loolu daal loo mën parce que du farata sunna la
waaw ki mën lañ wax ki mënul toog muñ voilà. waaw tabaski bi de mu ngi nii rek nu ma gisee moom tabaski bi moom macha allah moom maa ngi gis gars yi moom ñu ngi dox di ko lijjanti rafetlement di ko xool événement bi moom dox na moom parce que man moom wax dëgg yàlla moom xaw ma si woon dara quoi parce que lu bon maa ngi woon dama malaadoon parce que dama demoon hôpital ba ma opéré parce que bu may génn nii yàggul parce que maa ngi soog a ñëw fii mercredi bi passé ni laa fi soog a ñëw te bu ma ñëwee du ma taxaw lu yàgg moom mais maa ngi gis moom parce que man du ma buuxante du ma dugg si gars yi damay taxaw benn côté ma lijjanti benn weccet dem tëddiwaat nelaw toogaat tuuti mais événement bi moom ni ma ko gisee gars yi moom wax dëgg yàlla moom jaaykat yi moom ñu ngi wax parce que dox na doxul parce que am na ñu muy dox am na ñu muy neex am na ñu bu dul neex parce que yàlla moom du neexal ñëpp la day neexal ñii bàyyi ñii parce que loo gis rek suñu borom mooy joxe moom mooy maye boo amee tuuti sante ko yàlla boo amul xar tamit encore jarul ngay leb nit ki bu leb baaxul. préparation tabaski comme ni ñu ko daan defee yeneen tabaski rek waaw xar mi mën na xotte xale yi mën na ñu def daal moom ay meñceen rek boisson affaire yooyu ji am wax dëgg yàlla am tabaski moom c'est bon dëkk bi nag moom métti na waaye te loolu moom sant yàlla rek moom meñceen rek pomiteer bi waaw loolu moom xam naa soxna si moom xam naa dana si war a xam dara moom soxna si laa joxe ne ko demal ndugg man maa ngi si wàllu xar beeg paaka yeeg yooyu man laa res quoi paaka séeru xar dama ko doon yar waaw dama ko doon yar maa ngi koy ceene lépp sëba ndaw si nag moom xam nga dama doon ngénte barki dee moo njaay la ma ko defoon si ngénte la bii passé moo tax mu ne bu ma def dara tabaski bi loolu tax affaire oyof si man quoi ah lépp jàmm waaw tabaski nag moom dëkk bi nag moom dégg naa gars naan métti na moom affaire yi doxatoo yooyu moo loolu xam naa pétrole bi 400 000 yi ñu joxul moo tax moo loolu quoi jaajëf